leen gërëm rek di leen jaajëfal bu baax ci am bi yéen koy ak Timis TV ci sunu seen YouTube bi waaye ci 3w.timis.net ñu nekk si kanamu Serigne Fallou Fall Mbawar bokk ci njabootu Mame Cheikh Ibrahima Fall ñu fekk ko fii ci li nga xam ne moo di liggéey bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha def na ko Serigne Cheikh Jëmb wala njabootu Mame Cheikh Ibrahima Fall sëñ bi ginnaaw bi nga nuyoo ziar la daañu bàyyi la rek nga nuyu ak suñu mbokk mi wax na ñu joxe ba pare nga wax ñu rek kan mooy Serigne Fallou Fall. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi leen di dalal jàmm di leen sant bu baax a baax ci yitte ji ngeen am ak njortu li ngeen rafetle ba ñëw am laaj yoo xam ni da ngeen ko doon laaj bëgg ñu leeralal leen ko te jàpp ni xamees na ci loo xam ni xëy na dana mën a jëriñ ñi nga xam ne ñooy topp Timis TV ñu ngi leen sant bu baax a baax waaw li nga wax nag wax ni nit ki yaay kan dafa xaw a jafe ndax nit moom dafa bari lu mu mën a wax ci boppam moo tax waaw waaye kon li nga laaj rek mooy man sëñ Alioune Fall Mbawar moom Mame Cheikh Ibrahima Fall mooy sama baay sama yaay mi ngi tudd soxna Fatou Sylla Diakhaté mu Serigne Amsatou Diakhaté waaw ñu ngi ziar bu baax nag mbokk yi nga xam ne ñu ngi suivre seen télé seen chaîne bu baax a baax leen nuyu di nëggandiku xëy na laaj bi topp ci laaj bi njëkk a laaj. xanaa rek dàkkante bi muy Mbawar mooy la. waaw Mbawar moom li ma la waxee rek Mbawar maanaam ci jamono yu tubaab bi la ndax booba Cheikh Ibra dafa am ay ñu fa ñëwoon doon ko laaj ay gone ci ay doomam njabootam ngir yóbbu leen jàngal leen école am ñu ko waxoon ni ko na yóbbu ci ñi nga xam ne boobu jamono yooyu ñoo gënoon a tuut tànk waaye dañu leen déedéet ñooñu mu leen yóbboo tubaab bi mën na leen a soppi waaye damay yóbbu ñi nga xam ne noppi naa ci ñoom ba noppi boo defee ñooñu bu ñu demee luñ fa xamit du mën a ak lu leen di dolli doon waaye du génn du wàññi dara ci liñ xamoon ci noonu la jëlee sëñ Ali Fall Mbawar ak sëriñ Assane Fall Magam ak sëriñ Abdoulaye Fall Ndar seen mag ñoom ñëpp ginnaaw bi nga xam ne jàng nañ alxuraan ba mokkal ko bindi kaamil tërbiya aslëf di ko sëriñ Touba jàng xam-xam ci la leen jëlee nag yóbbu leen ci école de fils de chef bu Ndar biñ jàngee ba jógee faat ba jeexalit nga xam ne jeexal nañ booba ñu bëggoon leen a def chef de canton dañoo gàntu nga xam ne kon ndomb ak tànku chef de canton ni mu amee solo jamono yooyee seen gàntal gañ gàntal firndeel na noppi gi Cheikh Ibrahima noppi woon ci ñoom te moo doon sababu mu tànn leen yóbbu leen waaw bi ñu wàññi ko nag sëñ Aliou ta wàcc jaar ngumba dëkku góor gu ñuy wax Baye Magay Sylla bi ñu ñëwee ci Baye Magay Sylla Baye Magay dafa daal di jébbalu ci moom bi mu jébbalu ci moom it mu toog fa ab diir ak di dem ak ñëw fekk booba Mbawar di tund woo xam ne tojagut ndax Mbawar boo ko seetloo ba léegi tund la woo xam ne mënees naa jàpp ni tojagut ci wàllu gu bare rawatina ci wàllu jikko yi maanaam tund la woo xam ni ña fa dëkk ñaare wala ku fa cosaanoo neewaane nga gis jikkoom soppiku wala mu di ko mu dëppoog jikko yi xew ci jamono yi ñu wax léegi nit ñu jub lañ ñu maandu lañ ñu nangoo liggéey lañ ñu nangoo sonn lañ te sax ci dëkk seenu ñaq waaw boobu nag la ko dugal tund Mbawar daanaka nag Mbawar gépp nag daal di màbb nag daal di jëbali sëñ Ali Fall Mbawar mu miin ko lool yàgg fa lool ñu am ci moom cofeel lool waaw kon nag loolu bu mosaan jógee nag màggal ma sa xew mu jógee Mbawar jiital ay nag yu bare ay xar yu bare ki bëy yu bare ak alal yu bare bari ñëw di ko jébbal si magam nga xam ne moo doon xalif général de Baye Fall di Serigne Mor Talla Fall ñu naan waa Mbawar ñëw nañ Aliou Mbawar ci loolu la Aliou Fall Mbawar ci cosaanoo. jamono yi yëpp dégg nañu ay coow wala boog ay wax yoo xam ni wala ay yëngu-yëngu yoo xam ne am na ci yoon wi ci mujj rek muy déclaration boo xam ni Serigne Mountakha mi nga xam ne ñu ngi koy ñaanal suñu borom bàyyi ko fi te may ko wér deful na ko
kàddu Serigne Cheikh mu Serigne Abdou Latif ci Porokhane ñu wax ne déclaration boobu la ko sabab yow sa jëm bopp tudd nañ la ca ñu bëgg mbir moomu nga dellu suñu ci nu mu demee woon. waaw jërëjëf waa man ak Serigne Moustapha Diakhaté Xaadimul Xaadim demoon nañ Porokhane ziare yi yaakaar naa ci jamono yi ñu toll nag sëñ Mouhamadou Mountakha dem fa yaakaar naa ku dem Porokhane di ziare yi sama jaara sëñ Mountakha nekk fa da nga ko fexee gis waaw lu ñu waxtaan ak sëñ Mountakha ak lu ñu fa yóbbu woon nag loolu moom du doon loo xam ni lu ñuy war a leeral kan la waaw moom dafa doon loo xam ni demoon nañ daal ziare ji ko waaw man ak sëñ Moussa Diakhaté demoon nañ ziare ji sëñ Mountakha di ko ñaanal nag mu yàgg fi te wér lool sëñ Mountakha maanaam man jëmm ji moo ko gisee ma koy bëgg a far woon na ndax maanaam xamu nu ma ko mën a waxee ci wolof waaye il respire la bonté maanaam mbaaxaay ak laabiir la feese dal waaw ba tax na boo ko gisee da ngay am ci moom jafar lool ñu koy ñaanal mu gudd fan te wér. ci wàllu wax jooju ginnaaw bi dégg nañu ay ñoo xam ne dañu ànd ak Soxna Aïda ci ay vidéo yoo xam ne nii mu ngi ci internet bi. mooy maanaam mbir mi dëgg-dëgg yow ñu la ciy tudd te dina ci dégg lan mooy ci sa taxawaay ci mbirum Aïda Diallo. maanaam dañuy delluwaat ci gannaaw rek xam ni jamono yi nga xam ni la yoonu murid di door cosaanoo Cheikh Ibra dafa am taxawaay bu mu taxaw woon ndax maa ngi dégg sax ñuy wax ñu bëree bëri di wa njëkk a jébaloog di wa nangam waaye loolu moom doon sax lu yenu maanaam waaw Cheikh Ibra moom li tax ñuy wax jébalu Cheikh Ibra ko njëkk a def ñëpp ba mu ko defeet booba jamono ji xamaguñu wax dëgg as gor di jullit di borom xam-xam di jël sa jëmm naan jébal nga ko nit di ko sukkal ak raamal loolu Cheikh Ibra ko njëkk a def li la ciy firndeel dëkk fii ñu toog nii di Mbacke Bawol tey ñu toog nii ci fee rek lu matul 20 mètres wax nañ ni wala ku tedd ki ganee àdduna waaye jóge na Sëñ Tuubaa jóge na Mbacke ñaari yoon banni bi dañoo dem bani ko ñun daal bay boo dañoo bëgg a tuxu ndax daal dëkk bi xajootu wuñ fi ak Cheikh Ibra Fall ba Sëriñ Tuubaa ne leen ma tuxu moo gën a yomb ab dëkk di tuxu loolu mooy sababu mu ànd ak Cheikh Ibra tuxu dem seen ci Daaru Salaam ndax boobu melokaan bi nekkoon nga xam ne Cheikh Ibra da ko fee nekkoon ci aar Sëriñ Tuubaa ak ci taxawu Sëriñ Tuubaa ak imposé nit ñi ñu wekk Sëriñ Tuubaa cër bañ ko war a jox ñu jox ko demoon na ba am na ñoo xam ne xajootuñu woon loolu kon loola lan la ci sababus mooy sababus Sëriñ Tuubaa tuxu dem Daaru Salaam seen ci Daaru Salaam la ko jiitu jóge ne fii dem Xuru Mbàkke boobaat dafa am lu ko sababoon loo xam ni bari na ci yoo xam ne jarul ñu ci àgg waaw kon ñun njabootu Serigne Touba Cheikh Ibra Fall ñun ñoo war a aar ñooy ñàkkub yoonu Serigne Touba njëkkewul ci mbirum Aïda Diallo man mën naa ni site internet bi ma sos nga xam ne lu jiitu site internet sax blog la ku dem ci internet ba léegi da nga ko gis da nga gis Serigne Fallou Fall blogspot.com yaakaar naa maa ngi ko sos 2005 wala lu ko jege. booba la ma ca jublu woon rek di gis ñuy bind ci site yi ak di wax ci rajo yi ak télévision yi loo xam ni di ko jëmee lu ñaaw lay doon di ko jëmee ci yoonu murit te ma xamoon ni njëriñul communication ak média te boobu ñun ñu xaw koo négligé yaakaar naa boobu bariwut ci yoonu murit ab site internet wala rajo wala dara te ku ne ku xam ma wàññeen wala njëriñul média day fàttali ko rek sëñ Abdoulaye bi mu demee ba ni bu ñu rajo bi nañ ko yemaleeg rajo ba ca Mali rajo Sénégal parce que booba dañ daan censuré ay waxam waaw ba noppet xamoon nga ni rajo Sénégal amul benn prédicateur murit bu fa nekkoon ñu dul ay murit dafa nekkoon lu leen neex ñu yàq ñu lu leen neex ñu wax ñu rajo bi buñ ci waree wax ñun lu ñu wax bu ñu waxee lu leen neexul ñu censuré ko nga xam ne kon média lu am importance la loolu nag moo ma révolté ba taxoon ma dugg ci média tàmbalee fa xeex bi te fekk lu ko jiitu sax moom man dama mas a nekk koo xam ni damay défendre ku ñu bugguma ku ñu neewal doole waaw bugguma injustice loolu daf may révolté waaw dama gis ni mouridisme injustice bi nga xam ni
autorité yi ak yeneen ñoo xam ne ñoo bokk yeneen tarixa dañu ko amoon ci à son encontre maanaam mënatuma ko woon a muñ ba fokk mu amoon fu ma koy jooye wala fu ma koy ñaawloo wala fu may tontoo te loolu sëñ Moustapha Diakhaté moomu ci boppam maa ngi moom ànd nañ ci lu yàgg waaw bi nga xam ne amaguñ mooy mën a exprimer suñuy xalaat sax booba teew dañ ci daan ànd di ko waxee te moom moo ma ci jiitu ndax moo ma jiitu ci rajo moo ma jiitu ci média kon c'est tout naturellement que bu amee loo xam ne dafa jóg nar a xajamal yoonu murit yaakaar naa maag moom ñu lëkkaloo ak ñu mel ne moom ndax ñi nekk suñu gannaaw nag bari nañ xëy na dañ cee gën a fees waaye bari nañ lool mëneesu leen a lim xëy na naa leen mas a limi waaye mëneesu leen lim te ñi xamul sax ëpp doole ndax murit yëpp ci mbirum Aïda Diallo ak mbirum lépp rek mbirum Aïda Diallo moom nañu xam ni du mbirum sëñ bi mbirum taalibe yi la ndax damaa jàpp ni bu ma toogoon fii sa ñii fi toog nit ñëw ngàbbu yat jëm si ci man nar ma ko dóor damaa defee ne duñu toog duñ ma laaj naan ma sëñ bi ndax ñu dogale ko wala deet yaakaar naa dañuy jóg jëflante ak moom mu noppi door a laaj ndigal waaw kon mbirum Aïda Diallo ak ñi mel ne moom ñun dégluwuñ ci ndigal laajuñ ci ndigal ndax loolu ab taalibe waru caa déglu ndigal waru ko caa laaj ab sëriñ du la ñuy demal xeexi du la ñuy dóoral du la ñuy defal dara dool defal taalibe bi yow yaa war a xam li la sëriñ bi jaral waaw te nag Aïda Diallo ñi ànd ak moom yow Aïda Diallo amul menn maam mu mas a doon murit amul menn maam wala baay wala mbokk mu mas a laq ngërëmul Sëñ Tuubaa li ko indi ci yoonu murit ab sëy la ñëw ci yoonu murit nag di sëy koo xam ne ab murit la mu jógee fa nga bëgg ko doon loolu moom bu ko ñoom bokkal na ko moom ñoo xam waaye nag bu bëggee ñoo laxandu ko nag ba ci yoonu murit bëgg fee doon loo xam ne sëriñ bi nanguwul mu doon ko l'islam nanguwul mu doon ko kenn nanguwul mu doon ko mu bëgg ko doon ñuy waxati muy yëkkati ay kaddu yoo xam ne yu ñàkki teggin di ko jëmale ci ay kilifa yoo xam ni ñoom seen yaakaar àdduna ak àllaaxira booba dañ jóg jàkkatu ak moom parce que li mu wax ci Cheikh Ibra wax ju ñàkki teggin la waaw Cheikh Ibra da ko tiituwaayu Cheikh Ibra comme moroomam ba banaliser ko loolu wax ñàkki teggin loolu famille Cheikh Ibra du ko nangu waaw bu fekkee moom ay fenn ki kàcc jaral na ko moom njabootu Cheikh Ibra Fall song ko ay co bu ko jaralee ñun yaakaar naa ñun ñi nga xam ne ñoo ko moom mbir mi yaakaar naa ñu yor sunu nu xam ni ngay tax sunu taxub soow bëgg see mos jaral la dee jaral la feebar ñun ñi moom tax ba dañuy jaral dee bu fekkee ne yoonu murid bii jëm cee doon dara wala mu jëm cee yàq dara te amu ci benn droit moom jaral ko ñooñam bismillah ku dégg wax ji mu wax ci Serigne Saliou wax ju ne ñàkkee teggin bone ni te plein de sous-entendus parce que li mu exprimé wul ca wax ja moo gën a ñàkki teggin gën a ñaaw li mu wax nga xam ne kon Aïda Diallo respecté wut yoonu murid boo seetloo ni mu doon kall-kallee yoonu murid di ko kall-kallee sëñ Mountakha bu demee tey ñëw wax lii sëñ Mountakha wax mu dellu def la ko neex ainsi de suite mooy amul benn respect ci ñun amul respect bi ñu demee Porokhane moom dégg nañ ni bañ daataan nuyu sëñ Mountakha moom am na ñu ko fenn ne ko ñun ña nga fa Maxime Moustapha Diakhaté ci ñu ko Aïda Diallo ca guddi gi la préparé woon délégation pour ñëwaat indi leen xam nga kooku ñàkk teggin d'après ak li mu def ba dugg fa ñëpp xam nañ ko manœuvre yi muy def lobby yi muy def loolu yëpp xam nañ ko waaye loolu nag jeex na tey buntu yoonu murit moom tëjal nañ ko Aïda Diallo tëjal nañ ko Porokhane tëjal nañ ko Touba waaw lu muy def moom feneen la koy defee moo xam na mu koy defee te bu ko fay defit moom na ci seppi sunu maam Cheikh Ibrahima Fall na ci seppi Serigne Touba am na maam am na bàyyi na leen tudd waaw bu fekkente ne daa bëgg a jàngi xasit na dem ñu bindali koy xasida mu jàng ko yoonu murid dafa am ay charte am ay règle am ay principe ku ne mën na ni murid la mais ci kaw nga tënku ci li nga xam ne moom mooy cosaanul yoonu murid li nga xam ne yoonu murid nangu na ko taalibe yëpp nangu ko mais doo ñëw ni murid laa di tuddoo murid ba pare nag di doxal la neex ak nam la neexee ci turu yoonu murid ñu toog di ko seetaan loolu duñ ko def waaw boo ko jaralee lu mu ko jaral rek te murid yëpp toute la murid mbooleem ko di taalibe 99% taalibe yëpp ñu ngi suñu gannaaw dañu la ñuy déglu te danañ lu ñu fas yéene def moom du suñu stratégie duñ ko dévoiler duñ ko wax kenn xam nga fi mu doon def na li ñuy wax repli stratégique parce que moom elle avait échafaudé toute une stratégie autour donc de son appartenance au mouridisme sa présence et sa fréquentation du mouridisme loolu la defoon loolu brisé nañ ko loolu nag xëy na day toogaat di élaborer waat benn stratégie mais stratégie bu muy mënti def it na ko def en dehors du mouridisme mais en dedans du mouridisme moom mënatu ko fi am
waaw lépp lu mu dem nag ci biti di ko fay def nag ci turu yoonu murit bu boobaa ñun danañ xam ni ñuy def waaye na xam ne rek murit yëpp takku nañ duñu tiit duñu yokkati duñu dellu gannaaw ndax bu ko defut moom moomee Aïda Diallo di xale bu ndaw di jigéen yaakaar naa asama ak ñun ñi nga xam ne mag yi jëmm lañ sunu maam sos yoonu murit bii loolu duñ ko seetaan benn murit du ko seetaan benn taalibe du ko seetaan waaw. xeex bi mu mel ni yàgg na sax ñuy dégg Serigne Fall Mbawar ci ay vidéo lu jiitu Aïda Diallo daf nekk ay at yu bare am na kilifa daanañu dégg ay vidéo yoo xam ne lan mooy problème bi dëgg-dëgg boo xam ne ni xëy na doon na waral yow say kàddu. bon benn problème man moom wax naa ci média yi xam nga am naa popularité ci média yi am na ñoo xam ni ñu ngi may déglu te déglu gi ñu may déglu ëpp ma leen xam-xam ëpp ma leen fit ëpp ma leen lan xëy na lii Serigne Touba dama ko cërale man nangu ko yàgg ci te ñu xam ni ku ci dëggu laa wutuma ci puugare wutuma ci njariñ wutuma ci ñu xam ma dama see wut rek liggéeyal Serigne Touba ndax yoon wi dafa egg foo xam ni dafa soxlawoo ci wàllu communication ak yeneen wàll dafa soxlawoo ñu taxawu ko ñu défendre ko waaw parce que koo wax mu naan la Serigne Touba mën na lépp Serigne Baye Diakhaté mi ngi wax naan yàlla mën na lépp waaye du tax mu def lépp du dëgg am na sama benn doom sama xarit ku ñuy wax sëñ Abdoul Ahad Bousso Maram wax na ko ci benn vidéo bu yàggut rek nee na bi Serigne Touba ñaanee ci Matlabul Fawzayni ñaan yàlla mu musal dëkk bi def ko dëkk bu am sécurité wa maskani sallim minal fujaari nee na bi ñaan yàlla mu musal ko ci ay saay-saay ak i bandeeg banditisme ak agression yaa ngi dégg tooguñu rek di xaar sëñ Touba yàlla wàcc musal ñu ci agression yi sëñ Abdoulaye dafa dem wut brigade de gendarmerie léegi ñu renforcer ko ba def fii hôtel de police def fii escadron de gendarmerie yaa ngi dégg mu del wax ci ni wamnun alal ahli bi ma in jaari na nga may waa dëkk bi ndox eau courante ñu am ndox sëñ Abdoulaye daal di gas ay forage ñaata forage la fi gas du dëgg tooguñu rek ne ndox mi daa war a ball Serigne Touba lu mu bëgg dana am waaye fokk dafa am fu muy jaar nit ki il faut que nga toog def action doo toog rek fataliste ne Serigne mën na lépp loolu ak yaafus la pour man ak ñàkk jom te loolu boo ko seetloo bari na lu mu yàq ci yoonu murid parce que yoonu murid kenn mosu leen a yàpp bu ñu commencé wax boobu message boobu di ko véhiculer nag ci la murid yaafus lay ku neex nga daggal sa sëriñ saaga ku la neex nga def ko loolu dafa war a dakk yoonu murid dafa war a delluwaat fa nekkoon. lan moo ko war a mën a saafara. bon li ko mën a saafara mooy ñu tekkuwaat rek am fu la manko nekk benn di dóorandoo di xàccandoo ci li jëm ci aar yu ndax ñëpp xam nañ ko waaw bañ cee dugal lenn lu dul sakku njëriñu ngërëm ak sakku njëriñu sëñ bi ak it xam ne sunu alal la sunu patrimoine la patrimoine murit patrimoine la boo xam ne adduna bi sëñ Tuubaa rek ko am kenn mosu ko am bu ñu toogee nag di yaafuus ba sagaru nit wu jóg ñëw ñaay ko xooj ko jaxase ko yàq ko ba mu yàqu ñun kon bu yomal xiyaamee yaakaar naa du ñu gisee ak sëñ Tuubaa bay rus sax nag loolu yaakaar naa ko du ñu gisee ak sëñ Tuubaa bay rus waaw parce que lu toll yoonu murit ku ko sëriñ Tuubaa bàyyil ngay yaafuus ba jigéen yoo xam ne jàngul amutub yar amuti teggin yiwut jógee fa la ñëw yàq ko wala mu tasaare woo wala moom wala ku mel ne moom nga xam ne kon ñun murit yi ñàkk nañ jom waaw te bu ñu tuddooti sëñ Tuubaa bu ñu ñëwati sëñ Tuubaa jaral nu dara parce que jaral nu dara waaw ndax itam nag li wolof di wax naan qui veut la paix prépare la guerre voilà li tax nag man may jóg ak ku mel ne man ba léegi dinaa ñëwaat joxe exemple ci armée bu fekkoonte ne ku bëgg a solu armée rek sa yaay wala sa bàyyi ne la doom toogal fële ndax boo wóorut boo demee foofu mën nañ laa dóor bal nga dee wala mën nañ laa def ni nga def naag kon kenn du nekk front bu amee guerre munu kon bu Guinée Bissau bu ndaw gi bu ñu attaqué du mënu def na ay jàmm Mauritanie gi bu ñu attaqué def ñu jàmm Guinée gi noonu keneen noonu kon rébellion Casamance bi ba léegi li mu bëgg am na ko ba léegi il faut que mu am nit ñoo xam dañuy sacrifier seen bopp ngir ñeneen waaw ñi nekk ca naaj wa ñoo fa bàyyi ñi nekk ca kër ga waaw mais pour nga am loolu il faut nga am le sens du sacrifice le sens du devoir et le sens du sacrifice. am na ñu ne da ngeen di xabalaate waaye du ngeen leen def dara. ah waaw mais dañuy xabalaatee waaw liñ bañ nañ ko def rek ba xam ñun liñ bañ nañ ko def ba xam dañuy xabalaatee wala déet du man du Moustapha Diakhaté murit yëpp la yaakaar naa les déclarations qui ont fusé de partout ak yi ngeen déggut ak ñi nga xam ne sont prêts yaakaar naa bari na te dañ leen gën a organiser waaw dañ def li ñuy wax rappel de tout organiser leen ñu gën a takku nekk benn say
ba nga xam ne gox koñ wala gox bu mu mën di doon lu fa xew du jar kenn di wax dara dañuy xam la ñu war a def ci lépp nag yemul sax ci mbirum Aïda Diallo rek léegi dafa war a généraliser dañoo war a delluwaat ci taalibe dañoo war a aaraat yoonu murid waaw. mu mel ni mbir mu mel nii bariwut ñun luñ koy gis wax ñu ne mosu fi am mais bariwul lu ñuy gis lu mel nii ndax daanaka lu ko xaw a niru bu mosaan am xalif général daanaka mbir ya dafa yem waaye lu dafa am rek. waaw mais. ngir bopp la ci moom. wala ndax li naan ku ñu ne dañ laa dee comme wax nga ko léegi si biir wax bu ngeen demee Porokhane am na ñu ko dee ne ko am na ñu fi ñëw nangam loolu lañu ci mën a wax. non xam nga kenn ku ne ak ni ngay tojee sa bopp janax donc waaye maanaam lu mel nii ay dóor la maanaam dóor li ñuy wax dóor la tàmbali woon na fi ba mu fi tàmbalee ci jamono sëñ Abdoul Ahad góor gi si da ko daal di saafara saase amul sax dem ak dikkaat waa marché Ocass bi gis nga bi ñu fi melokaan bi ñu fi meloon gis nga ni ko sëñ Abdoul Ahad lijjantee ñi fi daan jógee di julli ji Mbàkke ak ay salafis yeeg maanaam ñaar déggu ko da koy régler rapidement sëñ Mountakha nag dafa bari yërmande ji moo ëpp ndax boo gisee discours bi mu mujj a def li mu wax Aïda Diallo mooy bu ñëwati këram loolu la wax loolu boo wax mais gis nga ni mu ko waddee wërale ko te lu mel noonu boo ko waxee nit ku yiw dana xam man mii ku ma wax ne ma bul ñëwati sama kër wax ma ko ci waxi ni ñuy waxee nit ku yiw dootuma fa gis waaye mbaam wala baadoo la ab yar la xam kenn du ko suturaal kenn du ko raayal kenn du ko wëral da ngay jaar ca digg ba mu xam ko te ñii ay mbaam lañ waaw am ñàkk a wekk sëriñ bi ndax kilifaam googu bi mu fi tàmbalee nday seexal ay jigéen sëñ Sidi Maxtaar tere ko dafa def déclaration ne ñu mu seexaloon ñëpp dindi na ko wax ni ceexam googu sax moom boppam bu sëñ bi bëggee moom mu dindi ko kon ku ni da ngaa tënku ci kooku kañ wax dëgg bu sëñ Mountakha waxee te yaakaar naa lu wutale sëñ Mountakha ak sëñ Sidi Maxtaar lu leen wutale ku tënku woon ci sa borom ko tënku ci waxi xalifa général des mourides bi fi nekkoon ñëw yow nga bëgg nga jéggi waxi xalifa général des mourides bi te ni ab taalibe nga loolu amut doo taalibe wax loo neex doo taalibe bëgg nag di def leen neex nag ba noppi tafu ci yoonu murid ñu accepté la ko nangul la intégré la ngay doxal loo xam ne sa njëriñ bopp rek ay dóor dong la loolu duñ ko nangu te moom dafa yàpp yoonu murid parce que tapale yi mu nekk dafa jàppe ne yoonu murid tapale la waaw ba mën naa tabax lu dëgëral yoonu murid ci kaw tapale yooyu loolu mënu nekk Sëñ Tuubaa dafa sonn ci yoonam bi voilà. ndax yéen woo ngeen ko ci waxtaan wala ci wëlbati xelam tudd ci li nga xam ne moom la xalif bi bëgg wala yéen daal. ñun moom mënuñoo tuuti ñu waxtaan ak moom ku déggalul waxi xalif bi kañ wax dëgg doo déggal am Fallou Fall Mbawar wala am wala Moustapha Diakhaté xalif général des mourides kañ li ñu ko tare mooy li nga xam ni da koo bëgg a indi muy innovation ci yoonu murid loolu mouridisme moo ko rejeté murid yi ñoo ko rejeté dégg nga sëñ Bass Abdou Khadir waxoon na ma fi nii boo yëkkatee lëf bañ bëgg koo def fa ngay xamee ni sëriñ bi nangu na ko wala bañ na ko ci taalibe nga koy xam boo yëkkatee dara bu ko taalibe nangoo nga xam ne Sëñ Tuubaa nangoo ko bu ko taalibe bañee nga xam ne Sëñ Tuubaa bañ na ko Aïda Diallo taalibe yee ko bañ parce que innovation bi mu fi indi sëriñ bu jigéen bu fekkoon ne li muy def nii dafa doon loo xam ne murit dañ ko nangu wala mu bokk ci tradition murit kon mu fekk soxna Fatou Dia mi nga xam ne mooy taawu Sëriñ Tuubaa di ko def kon mu fekk soxna moomi di ko def kon mu fekk soxna Fatou Dia di ko def soxna Astu Gaawaan di ko def kon mu fekk soxna Mbène Gaabu di ko def kon mu fekk soxna May di ko def kon mu fekk soxna Musli di ko def wala soxna Ami Seex et cetera mosuñu ko def moom mu ñëw nag ne xëy na cëpp rek jógee ci àll ba jógee Dagana rek ñëw nag moom bëgg noo imposer ci yoonu murit loo xam ne nekku fi woon loolu lañ bañ waaw moom gis nañ fi ay jigéen ñoo xam ne ñu jiite mbooloo waaye ñan mbooloo lañ jiite Aïda Ndiaye Badaloo gis nañ ko fi mu jiite mbooloo Mame Diarra ñeneen moom am na doom bu góor ak Cheikh Béthio doom bu lu mu tuuti bu ni woon taalibe yi jëbu leen ca doom joojee moom mu jiite jigéen ñi di yëngu ci ki Mame Diarra kenn wax dara waaye moom moo bëgg a jël ceeki ñuy sukk ci kanamam di naan ko jébal naa la sama bopp ana alaxi rek mu di ko nangu te di tuddoo yoonu murit te loolu amul ci yoonu murit ñun loolu lañ bañ ba ñu leen ak i gént yoo xam ne ay yëpp ay fan la Cheikh Ibra Fall man mi nga xam ne maa gën a bon ci Baye Fall yi sax man du ma feeñu Aïda Diallo ci gént ndax dama ko seexloo feeñu ci gént waxuma la ak Cheikh Ibra Fall voilà doo yooyu na yem ci ñi nga xam ne ñoo ko gëm mais buñ ko jéem a exporté à un niveau à une échelle plus large voilà nañ ko yemale ci seen biir en leur sein di ko waxante ñu ko gëm ci seen biir waaw mais bu ñu ko bëggee exporté extérioriser ko
pour yokk si yaatal seenub géew loolu dañuy lànk duñ ko nangu lu ñuy def nag seen biir ñoom ñoo xam loolu yéen kenn nekku ca voilà. kon daal yaa ngi déggante ak seen Moustapha Diakhaté ak kuréel yi nga xam ne ñoom wax nga ne ñoom ñëpp ñu ngi ànd ak yéen ci liggéey bi. sëñ Moustapha Diakhaté moom mosuñu ñàkk déggante ndax sama mbokk la waaw sama mbokk la ñu bokk gis-gisin bokk xalaat waaye du moom yaa ay centaine de kilifa ñoo xam ne samay mbokk lañ ñi samay doom lañ ñi samay mag lañ ñi samay lu ne lañ ñu ngi jokkoo te ñoo bokk même xalaat bi ñoo bokk même positif yi ñoo bokk même xeex bi waaye ñun bu doon ñun dong du am solo ndax ñun amuñu doole waaye ñi am solo te am doole mooy taalibe Sëñ Tuubaa yi ay millions ngi nit yoo xam ne ñi ngi ànd ak ñun te ñun la ñuy déglu waaw ndax xam ne ni ñun Sëñ Tuubaa ñu tax di jóg Sëñ Tuubaa ñu tax di wax Sëñ Tuubaa ñu tax di yëngatu leneen ñoruñ ci lu Sëñ Tuubaa loolu dañ ko xam ci ñun moo tax confiance bi ñu am ci ñun ñu am na ko am ci ñun ndax tàmbalu tey loo xam ne ba nga ko tàmbalee léegi mën nañ ne war naa ba fukki at ak juróom wala lu ko ëpp te déggoo ci dara te gisuñ ci benn njëriñ bu cay soqi ko di dugg ci yow yaakaar naa murid yi xam nañ ne Sëñ Tuubaa tax di jëf te murid yi moom képp ku jóg liggéeyal Sëñ Tuubaa tax a jóg boo leen ci woo ñu ànd ak yow. li ñu dese ci ay minutes bariwul xam naa nag wolof dafay wax ne ku wax lii wax la ca des mbirum Aïda Diallo ku ko wax ak yu mel noonu junj nga ko loolu rek moo leen tax a jóg dégg nañ ci sabar goo xam ne dañ ne ay mbàkke ñoo ko fi doon def loolu tey bii lii bu fete woon côté tamit ngeen déggaal lu mel noonu lan moo ci doon seen taxawaay. ñun moom li sunu taxawaay mooy loo xam ni dafa ñëw ngir ñaay yoon mu wala mu xajamal ko nit ñi nag léegi dafa am loo xam ne léegi salafis yi ñoo ko bëggee imposer nit ñi subrepticement ñu di ko accepter di ko nangu man mag laa lu ne fekk naa ko ci yoonu murid lu ma ci fekkewul it dégg naa ci ku ko fekkee ndax koo xam ne wax naa la ne sa baay 1895 la juddu nga xam ko xam xalifa Sëñ Tuubaa yi fi nekk lépp ku dul sëñ Modou Moustapha ñi fi nekk ñëpp nga xam leen ñu xam la yaakaar naa lu ma xamul ci yoonu murid moom da cee amut ndax la ma ca fekkewul en tant que témoin oculaire un témoin oculaire net la ma ko ma dégg lu dëgg am tëgg dafa yàgg am ci yoonu murid ak fecc jumaa ji am tëgg lañ ko tabaxee dañ daan tëggee carrière di toj xeer ya di tëgg di indi xeer ya di tëgg fii di ko toj di ko tabax jumaa ji waaw ñun suñu kër buñ sëñ Aliou ak ñoom ñëpp buñ mosaan ak sëñ Assane ñoom ñëpp buñ mosaan yóbbu ndogu bu ñu yóbbu ndogu am tëggay accompagné ndogu ma ay tëgg koy indi daaree kaamil yii bi ko sëñ Aliou di defar am tëgg ko moo ko doon def mais nag dafa am tëgg profane ak tëgg sacré pour man bon man taxawuma taxawaayu boo xam ni ab oustaz la boo xam ni day wax lii la man dama yoonu murid man li am ci yoonu Sëriñ Tuubaa mooy sama sunna waaw li nga xam ne fekke naa ko ci gis ko Sëriñ Fallu fekk ko fi Sëriñ Abdoulaye fekk ko fi ñeen fekk ko fi loolu mooy sama sunna waaw xëy na nag dañu dem ba mujj nag am na yoo xam ne bu ñu ko dee tere xëy na dañoo dem ba rax ca lu ca bokkut waaye nañ ko daan defee moom bu ñu ko doon defee ba léegi kenn du ko tere fii ñu nekk nii di tabax nii kër centre islamique bii mu sëñ Muntaxa jox yàlla na egg te ñu fekk ko ñun ñëpp te lépp lu ñu ci yéene ci def ko ñu mën ko suñ jox ko suñ Cheikh Jëmbu moom yàlla na ko egg yàlla na ko fekkee njeexital la bis bu ne dañuy tëgg ngir soññi nit ñi waaw mais tëgg moo xam ne nag da ngay fecc yenn nag am tëgg yoo xam ne moom waxee doogu murit profane la donc man taxawuma taxawaayu koo xam ne danaan lii wa laa man daal yoonu murit li ci am laa la wax li ci xew ak li ci xam ñooñu wax naan doomu Sëñ Tuubaa ñu doon tëgg foofu ñuy wax loola léegi mbir yee xew rek ñuy filmer rek mais loolu dafa daan mos am man mën naa la limal ay doomu sëriñ yoo xam ne jamono yooyu boobu dañ daan tëgg di fecc waaw léegi nag la jamono ji egg foo xam ne nag nit ñi ci seen bopp ñoo bëgg ñoo imposer nu seen point de vue wala lan mooy mouridisme wala du mouridisme à la lumière du salafisme parce que Touba est infesté de salafistes ñoo xam ne ñuy tuddoo murid wala ñu jàng xamuñu dara contre yaakaar ne mbokk ci yoon ba pare niñ ci war a cëroo niñ ci cëroo neexu leen ñu soxla di ci xapp suuf voilà c'est ça donc man tëgg bu ñu doon tëgg ay sëriñ Abdoulaye rek yéen man loolu intéressé wu ma man loolu duñ ma ci wax parce que loolu ka ko wax xam naa ko man lañ ko njëkk a wax ne naa ca wax mais man loolu sama domaine ma désisté keneen wax ko. du sa domaine maanaam loolu noo ko mën a leeral du sa domaine te ngay xeex. parce que loolu ñu wax noonu man dafa du loo xam ne dafa garaaw wala mu jar sax a wax waaw du lu jaroon sax a wax wala jara non si bu fekkoon ne gis nañ ci loo xam ne jaaduwul kooga mën naa xam na leen mën naa dem wax ak ñoom.
voilà man li may intéressé mooy lu mel nii lii am ci Aïda Diallo wala ku bokk feneen beneen tarixa bëgg ñëw xajamal yoon yi wala nga wax ci loo ci war a wax wala nga feneen sëñ bi man loolu moom loolu mooy suñu domaine mais pas ay li xew ci biir yoon wi ci yenn mbir yi ndaw yi am na ci loo xam duñ ci wax mais on se réserve le droit nag luñ gis lu war a yàq yoon wi buñ ci waree wax dañ koy wax ci mu nekk intérêt général murit mais pas suñu intérêt bopp. lan ngay tàggatoo ak mbokk yi. sant leen rek sant bu baax rek ci teew gi ngeen fi teew rek ndax moom tànk yi ngeen seq ñëw ba Mbàkke mooy am ngeen yaakaar ci rek naa wax loo xam ne bu ko seen i seetaankat déggee xëy na dana leen jariñ wala dana leen intéressé waaw kon dañ leen sant rek di gën a ñaaxal taalibe yi rek nag ñu takku nekk benn say Serigne Touba jaral nu ak aar yoonu Serigne Touba bi jaral nu sunu bakkan waaw suñu muraake mii nu Serigne Touba jox daal ku ci bëgg a mos rek nangu ko jaral la feebar ñun bañ nga mosi nanu jaral dee waaw loolu laa ñuy jeexale voilà. jërëjëf sëñ Fallou Fall Mbawar ko moom la ci surtout maam Cheikh Ibrahima Fall ñu toog ci sëñ Mountakha bi ñu doon sëriñ Cheikh Fall ñu lay jaajëfal bu baax